bu nekk war naa fab léppam jébbal ko Serigne Touba muy jëmmam muy alalam muy ak njabootam ni ko Serigne bi defee woon ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax moom day daa wax ne jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam sama alal jëpp sama daa yëpp sama xalima yëpp jox naa ko addiye Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam jël naa sama ruux jël naa sama yaram jël naa samay waajur jël naa sama njaboot lépp jébbal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jox ko ko noonu mu defoon ci moom noonu rek lañ war a def ci moom te xam ne danoo jaay yàlla sunuy alal jaay ko sunuy jëm ci njëgul àjjana inna allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna gannaaw loolu yi lañ def nag Cheikh Abdou Lahad daana wax ne ku jaay te yaakaar a jot ci njëgg moomatoo la nga jaay te kon danoo jaayante ak yàlla te sëriñ bi dox sunu diggante ak moom kon sunu lépp moom lañ ko war a jébbal moom sëriñ bi daana wax ne bu ngeen gisee ma di leen laaj seeni alal ak seeni doom du caagi ni dama bëggi alal mbaa dama bëggi doom déedéet ana li koy waral mooy nit fu alalam ak doomam nekk ab xolam du fa jóg te man de ku sab xol dul jóg fi man doo yàqu li ci am solo rek mooy lépp lu waay di jëme fi moom na doon lu sell ndax sëriñ bi lu sellul du ko laal ndax daana segg lool moom sëriñ bi mboolem alal yi jëm si ci moom lépp lu ci rax lu dul noonee da ko daa génne kon day mel ni baril gi baax na lool waaye sellal gi moo ko ëpp solo te moom day lépp lu waay jëme ci moom loolee day dolliku waaye du wàññiku li may wax ne jox sëriñ Tuubaa day du tax a ñàkk te loolu yi ku ne mën na ci seere dafa am ñetti gaay yu ñu ci sëriñ bi kenn ki joxe ab lim ci ak njabootam kenn ki joxe kenn ci njabootam ki ci des nag benn doom rek la am mu tàmbalee sikki sàkka ana nan la war a def bi muy sikki sàkka ci biir loolu yi sëriñ bi daal di sig gi xool ko seeni bët daje sëriñ bi ne ko àndaar ana bu dee jenn ci kër nuñ ko war a def mu ne càll sëriñ bi ne ko danga koy faru bu delsee di sàq loolu mooy boo yoree ci dugub lu la matul ab dund ngir néew gum néew danga koy bay rek danga koy ji su ñoree bu jebee dana mat ay ton lu waay yorit te bëggub dolli koom jëmi ko ci sëriñ bi te mooy di ko def ci lu ko neex sëriñ bi wax na ci xikma bi Cheikh Abdou Lahad Mbacké dajale wax ne addiya day ñoddi murid bi jëme ko ci texe addiya day kaweel maqaamal murid bi addiya day baril alali ki koy joxe addiya day guddal aw fan day tax nit ñi sopp la addiya day waral nga jiitu sag maas addiya day waral doo gis ñaari malaayika yi laaj ci biir bàmmeel addiya day tax booy jéggi siraat mu gaaw addiya day tax nga tàbbi àjjana te deesul seet say jëf addiya day tax doo gis fitnay bàmmeel addiya day tax sax yi nekk ci suuf duñu lekk sa yaram sëriñ bi teg ci ne ak yeneen yu ci nekk yoo xam ne mëneesu koo wax ndax njariñul addiya mëneesu koo bind ci xalima mëneesu koo tudd ci aw làmmiñ ndax benn addiya bu ne sunu borom dana ci fay ki ko joxe 1,000 ak ñaar ci ay yiw te nee na loolu mooy li gën a néew ci ak fayam gën ngaa bari lañ cay fay nag nee na ku dul sunu borom mi nga xam ne mooy buuru buur ñi xamoo ko am tawféexi dox Sëriñ Tuubaa di nag tawféex la joo xam ne day waral ak texe ndax tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati sëriñ Masaa wax sëriñ Maalik Baasin si ne ko wutal ma mattum sump yaag say ñoñ bañ wutee ba ñëw fekk sëriñ bi ci biir kenn ku ne samp saw say toog ca wet ga bi sëriñ bi génnee kenn ku ne dangaa daal di tëral saw say tëdd ca wet ga ngir nañ ormaale woon sëriñ bi daal leen di wër taxaw ci wetu soow gi jublu penku daal di ne leen na ngeen sant yàlla seen borom bu baax moom mi leen tax a bëgg dara yabal leen fu am dara xiir leen ba ngeen def fa seen dara kon nag na leen wóor ni da ngeen am dara